mbokk internet yi ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire boo xamante ne benn waay moo ko fi daal di jottali nee na lii nag benn paa la boo xamante ne paa bi mi ngi dëkkoon ci benn dëkk boo xamante ne mi ngi bokk fële ca Kaffrine nee na dëkk boobu nag sorantewul ak fi nga xamante ne moo di Kaffrine waaye nee na yàlla dafa def paa bi ci boppam yàlla daal daka mënee gan paa bi ci boppam dëkk bi yëpp paa bi moo fa gën a nekk ponkalim commerçant ba pare nag wëlbatiku nag daal di nekk benn béykat bu am doole ndax nee na paa bi day béy gerte te yàlla doon na ko jàppale à chaque fois paa bi su musaana béy doon na génne ay tonnes yu bëree bëri ci mbéyum gerte gi amoon ay surgaam nee na lu tollook 20 tonnes paa bi daan na ko béy ci gerte nee na ba pare wëlbatiku paa bi yor ngandimal maamu boutique boo xamante ne alimentation la amul dara lu si manqué lépp lu waaye soxla ca dëkk ba rek ca boutique boobu nga koy daal di amee nee na naka teg ci paa bi ci boppam ñi nga xamante ne ñooy moodu ya faree ca dëkk boobu seeni xaalis paa bi lañ koy daal di dénk seeni dépense kër paa bi lañ koy daal di dénk ndax paa bi daal dëkk bi ba mu daj moo fa ëpp alal nee na paa bi nag bu daan wuti marchandise Kaffrine lay dem nee na dëkk bi aussi dëkk bu rëy la tali bi jaar na fa ba tax na jafe-jafe pour mu wuti woon marchandise Kaffrine jafewul woon ci moom ne paa bi nag Kaffrine gam daan wuti jee marchandise amoon na fa benn këru xaritam boo xamante ne foofu lay dal bu musaana wuti marchandise ba pare après daal di noppalu ñëw indi marchandise am nee paa bi di def noonu yenn saa yi sax newet ña ca dëkk ba suñu bëggee béy amuñu lu ñu béyee paa bi moo leen di jox li nga xamante ne moo di xaalis bu ñu béyee nee na bu ñu béyee ba pare après gerte la ñuy fayee paa bi tellement daal paa bi daal moo fa ëpp wërsëg ca dëkk ba nee na nag paa bi di dem Kaffrine di wuti ay marchandise ba benn bis paa bi dem fi nga xamante ne moo di Kaffrine bi nga xamee ne paa bi dem na Kaffrine pour wuti marchandise nee na mu dem ca kër xaritam bi nga xam ne fa lay faral di dal nee na ba mu demee di fa dal mu daal di fay fekk benn sëriñ ba mu fa fekkee benn sëriñ nee na xaritam bi daal di ni ko man de dangaa fekk sax tey ma am ganu sëriñ bu ponkal est-ce que doo def bala ngaa wut marchandise bay dellu ma boole la ak moom mu ñaanal la ci sa wàllu commerce bi ak wàllu mbéy mi ak wàllu yëpp nee na paa bi daal lim doon yëngu bëri na mi ngi doon yëngu ci ñetti mbir wàllum commerce wàllum élevage ak wàllum mbéy maanaam paa bi daal day béy day élever day jënd ay nag day jënd ay xar di ko jaayaat yooyu yëpp paa bi da ko doon def nee na nag xaritam bi ne ko ma boole la ak sama sëriñ bi bala ngaa dellu ca dëkk ba mu xoolal la ndax mu defal la ay ñaan sa liggéey yi gën a dox ne ne ko ca cey ñàkk gëm yàlla rek yow yàlla dimbali na la am nga ñetti liggéey yu dox te yàlla moo la ko may nga naan dangay seetlu ci ay sëriñ ana waa mu góoy topp yàlla baax na nee na bi nga xamee ne xarit bi daal na koy booleeg sëriñ bi nee na mu daal di dem sëriñ bi seetal ko nee na li ko jaaxal nag mooy bi ko sëriñ bi di seetal paa bi sëriñ bi daa sànni seedi rek daan ne ko yow de commerçant bu mag nga nee na paa bi ne ko yow de wax nga dëgg nee na mu ne ko te it da ngay yëngu ci wàllum mbéy te it da ngay yëngu ci wàllum élevage nee na foofu nag paa bi xawoon na jaaxle dafa ne est-ce que du xarit bi moo wax sëriñ bi affaire yi muy def waaye nee na ba mu yàgg paa bi daan ne déedéet sama xarit bi lii du jikkoom sëriñ bi moo aay rek nee na sëriñ bi topp ko lépp te nee na léppam la sëriñ bi wax ne ko am nga ñaari jabar ndax nee na paa bi ñaari jabar la amoon nee na sëriñ bi di ko wax lu ko sëriñ bi wax yëpp dëgg la nee na paa bi nag kontaan ci sëriñ bi ne ko yow de wax dëgg fa yàlla dangaa mën a seet nee na nag après sëriñ bi pour gën a nax paa bi nag mu daal di laaj paa bi mu ne ko am nga oto nee na paa bi ne ko déedéet amaguma oto mu daal ne ko waaw yow commerçant bu toll ni yow amoo oto looloo tax ngay jaabante diggante Kaffrine ak dëkk ba nga dëkk di loué ay oto ñu la yóbbul ay bagage waaye yow instant bi waroon nga am sa oto boobu boo xamante ne moo lay jëlali sa ay marchandise di dama ko ñëw boo gisee nag boobu ba léegi amoo ko maanaam dafa am ku la yàqal maanaam dañ laa baare dangaa umu nee na nag bi mu waxee loolu paa bi nag nee na paa bi daal di gën a gëm sëriñ bi nee na après sëriñ bi ne ko bëggoon ngaa jënd kër ca Touba waaye kër ga antuwul nee na paa bi gën a tee daanu leer ndax loolu yëpp dëgg la nee na mu ne ko dëkk ba nga dëkk aussi bëggoon nga faa jëndaat beneen kër waaye kër ga antuwul loolu yëpp nag def la ak ay yàqu-yàqu nee na paa bi nag daal di gëm sëriñ bi ba nee na paa bi ne sëriñ bi yow daal duma la fi bàyyi ndax li nga ma wax yëpp dëgg la dangay ñëw ma yóbbu la sama kër jox la fa nekk comme ça nga may defal ay affaire
nee na ci noonu sëriñ bi daal di tàggu xaritam bi nga xam ne ca këram ba la nekkoon. Paa bi ne xaritam bi sa waa ji dama ko bëgg a yóbbu sama kër pour quelque temps. nee na xaritam bi ne ko waa baax na dem leen. nee bi paa bi di yóbbu marchandise yi ca dëkk ba daal di àndaat ak sëriñ bi ñu dem. nee bi mu demee ñu jël sëriñ bi daal di koy jox benn néeg bi ñu ko joxee benn néeg daal di ko fay dalal mu présenté ko ñaari jabaram yi. nee na sëriñ bi daal di fay fanaan ba bër set bi fa sëriñ bi fanaanee. nee na sëriñ bi xëy ni ko yow de sa kër gi am na lu ma fi gis. nee na paa bi ne ko lan nga fi gis mu ne ko dafa am ay yàqu-yàqu yu ñu def ci kër gi ba pare magasin bi aussi am na benn yàqu-yàqu bu ñu fa def après danga may ubbil magasin bi ma dem ma xool yàqu-yàqu bi. nee na paa bi ne ko amul problème. nee na paa bi daal di xëy ubbil ko magasin bi nga xamee ne paa bi ubbil na ko magasin bi. nee na sëriñ bi ñëw ba ci suufu comptoir bi ne ko karo bi dajji ko. nee na paa bi daal di dajji karo bi. paa bi dajjee karo bi nee na sëriñ bi ñëw sëgg fa bi mu fa sëggee di def ay affaire mel ni kuy luxus di luxus ba mu yàgg rek. nee na sëriñ bi génne fa ay béjjën ay téere yu ñu ëw ay yu kenn xamul daal ne paa bi gis nga lii nii dañ koo gasoon ci bitig bi looloo tax yeneen projet yi nga bëgg a defaat yépp tëju lii moo la yàqaloon maanaam oto yi nga bëggoon a jënd ak yépp lii moo ko yàq. nee na ci noonu nag paa bi gën a gëm sëriñ bi. paa bi daal di jël bagage yi sëriñ bi génnee ci kàmb gi dem won ko ñaari jabaram yi daal ne gis ngeen dëkk bi kon am na ñu ma fiy fexeel. nee na ci noonu nag ñaareel bi siggi daal ne jëkkër ji ne ko yow Alaaji nekkal nit yow sa bitig bi kan moo fiy dugg bay gas di fa dugal ay téere yi yow bitig boo xamante ne wutooku lay jaayal yow kese yaa fay jaay bitig boo xam ne yaay tëj yaay tijji yow tànk tijji woo ko bitig bi du tujjeeku tànk tëjoo bitig bi du tëju kon yow kan fan la nit war a mën a jaar ci sa bitig bi ba gas fi téere yu ni tollu te yow Alaaji xamoo ko Alaaji man sa sëriñ bi wóolu ma ko de kii lii nii sax mun na am daka luxus. nee na rek paa bi daal di yuuxu ñaareel bi ne ko waaw yow dangaa soxor dangaa bon danga maa mës a iñaanee nit ku iñaan nga. nee na ñaareel bi ne ko dama laa mës a soxoree mës a iñaanee bu dee loolu yëpp nga ci wax baal ma àq man damaa bëgg rek nga xippi say bët. nee na paa bi ne ko boo demee sax yaag ñi fi def liggéey bi yéen a ma kompaloo. nee na ñaareel bi ne ko déet bu ma ci accuser kay comme dama la bëgg a xippi say bët nga bañ amul problème kon sëriñ bi aay na. nee na ñaareel bi daal di koy jéggalu. nee na paa bi daal di continuer ay activité mag sëriñ bi. nee na depuis jour boobu nag paa bi daal di am confiance bu aveugle ci sëriñ bi mujj gi dem ba paa bi dane sëriñ bi dane paa bi sa kër gi dangay bàyyi may doxantu fépp ndax fépp fu ma doxantu rek bu dee liggéey dafa nekk man dinaa ko xam bu dee liggéey nekku fa aussi dinaa ko xam. nee na paa bi ne ko amul benn problème. nee na sëriñ bi nag di leen dóor ay marto suñ ko joxee añ. nee na sëriñ bi day daal di ñam tuuti. nee na moom du lekk turu yàlla lay dundee moom daal ci ay xëlwaam lay nekk ba tax na lekkam du demee noonu. nee na paa bi kontaan gi mu kontaan ci sëriñ bi des fois mu rey xar. nee na avant loolu sax sëriñ bi dane paa bi da ngay jël benn gàtt nga ray ko nga saraxe ko lu ci des nga togg ko. nee na paa bi daal di def noonu ñu tibbal sëriñ bi lu baax a baax jox ko. nee na sëriñ bi daal di si daggu tuuti ñam daan ne waaw moom turu yàlla bi muy dundee moo tax ay lekkam bëriwul. nee na ci noonu nag paa bi gën a tee amati confiance ci sëriñ bi ndeysaan gën koo wóolu. nee na sëriñ bi nag dóor yim leen di dóor marto mooy su wéetee ci néeg bi moom kese day nekk ci biir néeg bi di yuuxu waaw naan waaw dinaa ko defar dinaa def lii nee na di gëmloo waa kër gi ne ay jinne lay waxal waa kër gi di dégg baatam ci ëtt bi fekk yoo mbokku internet di ndekete yoo. nee na paa bi nag su déggee sëriñ bi nekk ci biir néeg bi di wax moom kese te waxul ak kenn. nee na paa bi naan say waay sama ponkal mi de mi ngi waxtaan ak jinne mi. nee na ndekete yoo dara amu ca ba mu yàgg waa dëkk bi képp ku dégg ne paa diw këram dafa am sëriñ ndax nee na paa bi weg giñ ko weg ndax moodu yane foofu ca dëkk ba sax seen xaalis paa bi lañ koy dénk. nee na nag képp ku dégg ne am na ganu sëriñ rek nee na déggee woo ko jàmm dangay daal di daw ñëw soo ñëwee pour sëriñ bi na la daal di defal li nga xamante ne moo di ay ñaan. ma ne ko ca cey baax na rek. nee na ñu dëkkee noonu sëriñ bi di doxantu ci kër gi mujj gi sëriñ bi dem na ba amatul benn sens interdit ci kër gi.
nee na benn jour nag sëriñ bi daan ne paa bi léegi kër gi yëpp xool naa ko li ma fa war a toj yëpp toj naa ko léegi bitig bi moo des temps en temps ma dugg daal di doxantu nee na paa bi ne ko amul problème mun ngaa dugg ci bitig bi di doxantu nee na sëriñ bi di dugg ci bitig bi nee na day xool bitig bi ba xam defuñu ci dara di doxantu di dem ak a ñëw di va et vient di dem ak a ñëw nee na ndekete yoo sëriñ bi opération la doon def ci biir bitig bi te paa bi moom wóolu na ko pour moom da koy tojal bépp liggéey boo xamante ne mi ngi ci bitig bi nee na bu paree dem ca tool ya doxantu ca tool ya naan day toj liggéey yu ñu def ca tool ya pare ca dem ci gétt ga nee na day toj liggéey yu ñu def ci gétt gi nee na paa bi gën a tee gëm li nga xam ne moo di sëriñ bi nee na yàlla def mu dëkkee noonu ak paa bi ba benn jour nee na sëriñ bi xëy rek daan ne paa bi dama bëggoon nga abal ma paaka bi dafa am lu ma ci war a def dafa am benn xëlwa boo xam ne dama la cee war a dugal nee na nag kii di paa bi daan ne ko amul benn problème daal di koy abal paaka nee na bi nga xamee ne paa bi abal na ko paaka nee na sëriñ bi daal ci kenn xamul nag ndax paaka bi la ubbee buntu bitig bi kenn xamul waaye daal bu ci di ci yéeme mooy buntu bitig bi dajjeekuwul nee na bi mu leen abalee paaka biñ ko abalee paaka ba pare nee na mu daal di defar ay saafara daal di koy yëkkati jox ko sëriñ bi jox ko paa bi plutôt bi mu ko joxee paa bi jox ko ay jabaram nee na paa bi sangu ay jabaram sangu nee na nag yàlla def jour boobu paa bi ne man daal tey dama sonn damay teel a tëj dem tëddi nee na paa bi jour boobu dafa teel a tëj bitig bi nga xamee ne paa bi tëj na bitig bi dem nelawi nee na soxnaa mi tamit kër gi ñëpp jour boobu dañoo teel a tëdd nee na daal bi nga xamee ne yeewu nañu ba le lendemain ñu daal di biddanti di nelaw ba 10 heures passé te nee na paa bi ku ne xam na ne 6 heures du matin da daan jóg ubbi bitig bi nee na dëkkandoo yi di ñëw ci bitig bi di jënd gisuñu paa bi nee na ñu naan waa diw moom xanaa dafa tukki moom bitigam bi dafa tëj boobu ba léegi nee na ñenn ñi naan moo ne moom de ba mu wutijee marchandise yàggul kon xanaa dafa wutiwaat waaye tijjiwul ba léegi nee na nag am ci koo xamante ne dafa miin paa bi daal di dugg ci biir kër gi yuuxu leen woote ba ñu wuyu ko mu ne leen waaye yéen ana paa diw moom ba tey ubbeegul nee na kenn ci jabaram yi daan ne waa moom tijjeegul néegu diw la fanaan xaaral ñu yee ko nee na après ñu daal di koy fëgg paa bi jóg paa bi ne moom daa biddanti jabaram ji mu bokkal néeg jour boobu sax ne dafa biddanti xamuñu lu xew seen nelaw yi tayuñu ko même ki njëkk a yeewu sax daa biddanti ki doon yuuxu moo ko yee nee na nag bi nga xamee ne paa bi yeewu na daal di sangu def yi muy def ba pare nee na paa bi daal di jubal ca bitig ba dem tijji bi mu demee tijji bitig bi kenn dajjiwu ko waaye nee na paa bi remarqué na bitig bi am na daal lu déranger bitig bi mais bitig bi li ko jaaxal mooy kenn tijjiwu ko ndax moom moo ko tijjeeg caabeem nee na paa bi nag li muy jaay yëpp xel mi dafa jaxasoo ndax sentir na ne bitig bi yaa quelque chose ndax bitig boo xam ne yaa ko moom chaque jour nga ciy nekk bu amee tuuti changement rek di nga ko xam nee na paa bi nag xam ne bitig bi yaa quelque chose nee na paa bi yàlla def benn client ñëw ne ko jaay ma am na lu mu ko ne jaay ma ko nee na paa bi dem ci ranger boobu pour jaay ko fekk ranger boobu daal di déranger wu nee na paa bi nag jaaxle na sama bitig bi am na lu fi duggoon de déranger sama bagage yi man nag xaw ma lan la nee na paa bi jaay client yi ba client yi wàññeeku nee na après paa bi nag di vérifier di xool ba mu yàgg rek xel mi ne yar ci coffre ba mu dencoon ca bitig ba ndax paa bi am na benn coffre bu ndaw bu mu defoon ci biir bitig bi ndax nee na dëkk ba ñëpp dañ koy dénk xaalis baykat yi ñëpp pour bu bay jotee mu joxe leen ko gerte wala dara nee na paa bi jubal ca coffre ba fekk ñu daal di teggi coffre bi daal di yóbbu nee na paa bi nag daal di jaaxle daw jubali ca néegu sëriñ ba mu ñëwee fekk sëriñ ba dajale ay bagage am yëpp daal di daw wàccal leen fa matelas biñ ko joxoon ak darab biñ ko lalaloon nee na nag paa bi daal di génn woo jabar yi daal ne leen diw de def na ma lu bon jóbbu na coffre bi nga xamante ne xaalisu ndénkaane jàmbur yi laa si denc te bitig bi aussi am na ay marchandises yu valeureux yoo xam ne yóbbu na ko looloo tax bi ma duggee rek sentir naa ne bitig bi déranger nañ ko am na lu fi jóge nee na ñaareel bi xool ko ci bët ndax ñaareel bi moo ne ko woon sa sëriñ bi wóolu moo ko paa bi yàqu ko ci keteme waaye nee na ñaareel bi da koo xool rek noppi ñamewu la wax ndax vraiment li olof di wax rek yërëm yedd moo ko gën imaginel tey bu ne woon paa bi lii lépp waxoon naa la ko paa bi mun na ko cee sax fase nee na ñaareel bi daal di ne patt rek noppi nee na nag affaire yi lu gaaw rumeur yi daw na ca dëkk ba ñu naan paa diw de sëriñam ba dóor na ko nee na nag bi nga xamee ne rumeur yi daw na si dëkk bi nee na nag après waa dëkk bi nga xamante ne ñoom tamit bi ñu yëgee ne paa bi
am na sëriñ bu ko gane si waa dëkk bi yëpp wóolu gi ñu wóolu paa bi taxoon ñu gëm sëriñ bi waa dëkk bi yëpp dañ doon ñëw ci sëriñ bi. nee na nag ci la kenn ku jigéen daal di waxee man de paa diw dama ko rus rek waaye tuuti ma wax ko ne sëriñ bi jubul, ndax am na benn bis ma ñëw mu may seetal mu daan ne ma lim may defal pour samay bagage réussir faaw mu def ko ci awraam ak sama awra. nee na ndaw si daan ne bi ma ko waxee nag jour boobu laa fi gëj daal di koy bàyyi ma xam ne kii jubul. nee na bi ndaw si waxee loolu ba pare nee na benn waay bu yoroon horaire dëkk ba, maanaam moo yoroon oto ba ak kaar bi nga xam ne mooy jële waa dëkk ba ca dëkk ba di leen yóbbu Mbuur, maanaam horaire foofu noonu dëkk ba ca Kaffrine ba ak Mbuur waa ji moo ko yor. ne waa jooj tamit daan ne man it de benn jour ñëw naa ñu ne ma paa diw dafa am ganu sëriñ. nee na tellement que paa bi dëkk bi ñëpp ko wóolu ndax nag wax dëgg fa yàlla kenn mësu koo dénk xaalis ba xaalis bi manqué moo taxoon dëkk bi yëpp wóolu ko. bi ma déggee ne am na ganu sëriñ ñëw naa ci sëriñ bi, waaye sëriñ bi daal ba ma ñëwee ci moom mu ne ma ndax horaire bi yaa ko moom wala dañ la kaa jox. nee na waa ji dafa nax sëriñ bi ne ko horaire bi dañ ma kaa jox. nee na sëriñ bi naan ko waaw war ngaa am sa horaire bopp bu yàgg yow yaa tëju daa am lu la tëj looloo la teree am horaire. nee na ba pare waa ji ne sëriñ bi tegal ko ci daal di génne ay këyit yoo xamante ne forme xaalis la, mais xaalis la boo xamante ne faux billet la. nee na paa bi daal di jël benn liquide, mooy liquide boobu ñuy raxasee xaalis daal di ko ciy sotte. nee na ba mu ko sottee xaalis yi dafa ñuuloon kukku, mais ba mu ko sottee daa mujjee weex tàll daal di def benn këyitu 5000. nee na bi mu defee këyitu 5000 nee na paa bi ni ko waa gis nga liquide bi nag dafa jeex, liquide bi lii kese moo ci des, léegi soo bëggee ma defaral la xaalis bu bëri danga may jox 300000. boo ma joxee 300000 ñu ànd Kaolack. bu ñu àndee Kaolack ñu daal di wut foofu suñu benn chambre loué ko, ñu defar fa xaalis bu bëree bëri, bu ko defee ñu séddoo. waaye chauffeur horaire bi nee na bi ko paa bi waxee loolu dane paa bi waa baax na dinaa lijjanti 300000 jox la. nee na daal di xam ne paa bi waxul dëgg, ndax déjà horaire bi moom moo ko moom te paa bi mi ngi naan ko horaire bi yow yaa ko waroon a moomal sa bopp bu yàgg. nee na chauffeur horaire bi daane lii moo tax ma nit depuis jour boobu ma daal di arrêté ñëw pour mu seetal ma, mais xam nga rek suñu paa bi dañ koo rusoon nañ koo ne ko sëriñ bi xamul dara. nee na nag ci la ñaareelu paa bi tamit daal di osé, comme dëkk bi ñëpp ñëw nañu di témoigner ci sëriñ bi. nee na ñaareelu paa bi daan ne moom kat waxoon naa ko sëriñ bi wóoluwuma ko, ndax yow bitig boo xam ne yaay tëj yaay tijji fan la nit di jaar ba di la fa suulal ay gàllaaj. waaye sama jëkkër boobu ba ma ko waxee daf maa harcelé. beneen bi mooy sëriñ bi def na ma fi benn acte boo xamante ne dama ko kaa sax ragal a wax, ndax bi ma ko waxee sëriñ bi xamul dara wóoluwuma ko daf maa harcelé, moo tax bi ma sëriñ bi defee acte boobu dama ko ragaloon a wax, waaye tey dinaa ko wax. nee na ñaareelu paa bi daal di ne sëriñ bi benn jour aye naa tibbal ko añ yóbbul ko. bi ma ko tibbalee añ yóbbul ko sëriñ bi lekk añ bi ba pare nee na daal di sëriñ bi daal di ñëw ci moom ne ko waaw yow sa ceeb bi neex na de, sa ceeb bi saf na de, mbaadu sa lépp nii la safee. nee na ñaareelu paa bi daal ne waaye jour boobu bi ma waxee mbaadu sa lépp nii la safee dama këf bool bi ciipatu ko. ciipatu bi ma ko ciipatu nag xam naa mu daal di ragal, depuis jour boobu la ma ko gëj a wax. waaye boo gisee waxuma ko ndax sama ndijaay mi dafa gëmoon sëriñ bi, gëm sëriñ bi ba nga xam ne ñamewuma ko woon a wax sax sëriñ bi wax na ma waxi caaxaan boobu. nee na nag ci la paa bi daal di jaaxle daan ne waa man kii lépp lu ma mës a seetal dëgg la, est-ce que du sama xarit bi moo ma teg dil expliquer ko sama problème fële ca Kaffrine ba tax mu may nettali sama vie yëpp ma jàpp ne xam-xamam moo ko may. nee na waa dëkk bi nag loolu de mën na nekk moom. nee na nag bi nga xamee ne paa bi wax na loolu, nee na paa bi daal ne damay jaay ba fan yi ma dem Kaffrine ma laaj sama xarit bi. nee na nag waa dëkk bi le fait que chauffeur horaire bi daan ne sëriñ bi da ko doon wax na ñëw ñu defar xaalis. nee na nag waa dëkk bi daan ne kon paa diw, maanaam paa bi indi sëriñ bi ci dëkk bi. nee na waa dëkk bi daan ne kon paa diw mi luxuskatu xaalis la, paa diw day defar faux billet, kon paa bi alalam ji kon ci faux billet la ko amee. nee na nag dëkk bi yëpp commencé amatuñu ci paa bi confiance, naan kon alalu faux billet lay dundee. nee na paa bi nag loolu moo ko ci gën a nakkari ci histoire bi, ndax paa bi moom ñaan lu kese la sekkoon ak sëriñ bi, musul woon xam ne sëriñ bi day defar ay faux billet. te léegi waa dëkk bi wóolootuñ ko ndax le fait que borom horaire bi nettali que ne sëriñ bi da ko doon dugal ci ay affaire faux billet.
nee na paa bi nag deram yëpp daal di yàqu. nee na paa bi daan ne moom sëriñ bi xaalisam bi mu yóbbu ak xaalisu jàmbur yi naqariwu ko ndax mun na liggéey fayaat ko, waaye li ko naqari mooy deram bi yàqu ci dëkk bi. ñëpp daan ne kon moom alalam ji alalu faux billet la te moom musul xam faux billet nu muy mel. moom dafa jàppoon rek paa bi sëriñ bi ko am xam-xam la moo tax mu indi ko ci dëkk bi, waaye instant bii nii mënatul a set fenn, waa dëkk bi kenn wóolootu ko. nee na ndeysaan paa bi nag commencé am sérieux problème. dëkk bi ñi ko dénkoon xaalis ñëpp daw ñëw, ku nekk naan ko jox ma sama xaalis bi dama kaa soxla, jox ma sama xaalis bi dama koo soxla. nee na paa bi jaxasoo ne leen xam ngeen ne xaalis bi sama sëriñ bi ma fi indi woon da koo sàcc yóbbu ko, léegi da ngeen may jaay di rembourser par kenn mais nee na paa bi nag dafa jaxasoo, jaay normal sax mënatu ko. nee nag yàlla def paa bi ndeysaan ni deram yàkkoo ak ni ko kenn wóolootul. nee na paa bi am lu ko naqari te paa bi nag wax dëgg fa yàlla musul defar faux billet, bu dee dëgg rek moo neex yàlla. waa ji indi nettali bi loolu la wax. nee na paa bi ay ñaan kese la ko doon defloo, mais le fait que daal kooku nettali affaire faux billet yi tax na dëkk bi jàpp ne kon moom alalu faux billet la mës a dundee. nee na paa bi ne lii du ko bàyyi nii, faaw mu dem ba Kaffrine ca kër xaritam ba nga xam ne fa la fekkoon sëriñ ba, mu laaj ko mbir ya na mu demee. nee na paa bi nag ndeysaan daal di dem ca Kaffrine, waaye mbokku internet di paa bi ba mu demee xarit bi da koo fasal kanam ne ko waa sëriñ bi daal fii nga ko fekk sama kër nga jël ko yóbbu ko di ma wan ne yaa ma ëpp alal. yóbbu nga ko man jour ba nga ko yóbbee jour boobu laa ko gëj a gis, maanaam sëriñ bi ëpp alal gi ma ëpp alal moo tax mu topp la bàyyi ma, te yow yaa ngi ñëw fekk ko sama kër nga jël yóbbu ma. léegi nag mbokku internet di automatiquement paa bi comprendre kon sëriñ bi lim ko doon wax yëpp xarit bi moo ko daal di jaay. ñene ci noonu nag paa bi ne dégg na ne sëriñ bi Kaolack la dëkk, day dem Kaolack, su demee Kaolack daal di koy porter plainte. nee nag bi mu waxee day dem Kaolack porter ko plainte, nee na waa dëkk bi ne ko jaru ko, ndax yow ins bi yaa gën a xam ne sëriñ bi du sàcc xaalis bu toll nii daw jubal ak moom fa mu dëkk. boo demee sax mi ngi ci biir Kaffrine googu noonu nga xam ne dëkku fa, mi ngi foofu noonu am fu mu làkkat, waaye Kaolack ga mu dëkk xam nga ne instant bii du fi dem. nee na nit ñi nag daal di koy bàyyi daal di bàpp paa bi ne ko toogal nga bàyyi lépp ci loxo yàlla, waaye sëriñ bi dootoo ko gisati. mbokku internet di nag lu waral waa ji daal di partager histoire paa bi ca dëkk ba, ndax nag gis ngeen paa bi nekkoon commerçant boo xamante ne jamono yooyu téléphone fixe paa bi rek moo ko amoon ca dëkk ba. képp kuñ daan woo téléphone dangay ñëw jël rendez-vous, comme ça ki lay woo téléphone day woo paa bi ne ko nee ko suba ci 5 heures dinaa ko woo. nekk bu ko defee paa bi yónni ay surgaam ñu dem ne la sa mbokk ma nekk bitim réew nee na suba ci 5 heures dina la woo. léegi bu 5 heures dee waaj a jot dangay dem ca bitiku paa bi nga toog xaar appel bi. tey nag ak confiance ak dépense moodu yi ak dépense béykat yi ak xaalisu béykat yi yëpp paa bi moo ko doon denc, waaye léegi dem na ba kenn wegatu ko ci dëkk bi ndax sëriñ bi moo daal di yàq lii di crédibilité. ne paa bi nag loolu daal di koy metti. beneen bi aussi leçon de vie buñ ci mën a jàngee mbokku internet yi mooy nga am xarit nga mu daal di lay xamal sa lépp ndax paa bi xaritam bi nekk Kaffrine moo ko daal di jaay. mooy ki nga xamante ne paa bi bu jëndiwaan marchandise këram lay dal, kooku moo ko daal di jaay ci sëriñ bi. moo tax parfois ñu naan la ay sëriñ baa ngi nii. nee na paa bi nag di posé wu question daan nekkoon jour boobu mu demee di jëndi marchandise tase fa ak sëriñ bi du woon par hasard, maanaam lu ñu organiser woon la. ndax paa bi su daan dem Kaffrine day woo ki muy dal këram ne ko suba dinaa ñëw. nee na kon donc kooku dafa bàyyi ba mu woo ko ne ko suba dinaa ñëw. nee na kooku daal di woo sëriñ bi ñu daal di koy teg dil, waaye fi mu ne dil la boo xam ne amul preuve amul dara la. paa bi nii la ñàkkee alalam ba paa bi fii la jaaree daal di daanu xalangu boo xam ne am na commencement waaye amul fin. paa bi nag fii la daal di daanu boo xam ne am na commencement waaye amul fin. waa ji nag nee na lu tax mu indi nettali bi émission nettali pour rek képp koo xam ne yàlla may na la nga daal di am tur, nga am sa boutique, moo xam nga nekk éleveur, moo xam nga nekk commerçant wala béykat. comme paa bi ñett yëpp la amoon. paa bi commerçant la woon, béykat la woon, éleveur la woon, ba ñëpp xamee ko ci dëkk bi. képp kuy dénk xaalis moom nga koy dénk. te nee na paa bi aussi wax dëgg fa yàlla ku jub la, nit mu su koo dénk xaalis mu lekk ko. waaye tey sëriñ ak ñàkk a doylu suñu boroom tax na mu dugg ci affaire mbiru sëriñ ba sëriñ bi ñëw daal di détourner xaalis yooyu yëpp yóbbu ko ba pare nag wëlbatiku bàyyil ko gàkk bi nag mooy affaire blanchir argent boobu. te loolu sax sëriñ bi waxu kook paa bi, sëriñ bi boroom horaire bi la ko waxal, mais
le fait que borom horaire bi nettali ko rek tax dëkk bi kenn wóolootul paa bi ñu jàpp ne kon paa bi alalu faux billet moom la amee alalam ji ba kenn wóolootu ko. loolu nag ñu ciy jàngati des fois yàlla defal la teraanga nga xeeb yàlla suñu borom ngay dem ci ay sëriñ yoo xam ne bala yàlla di may succès xamoo fu ñu nekkoon ba pare ñu ñëw nax la naan la ay diw fi duggal liggéey. léegi nag la paa bi di doog a xam ne la ko ñaareel bi waxoon dëgg la. waa ji ci boppam boo demee ak gàllaaj yooyu ci poosam la ko defoon bi paa bi gasee paa bi dajjee karo bi ba pare mu sëgg ndax comptoir bu fa sëggee paa bi du mën a sëgg mën na am sax diggante bi mu sëggee la profito jël gàllaaj yi dugal ko ci biir kàmb gi di ko génne ndànk naan ko fii lañ la defal ndax li ko ñaareel bi wax dëgg bu wér la. bitig boo xamante ne yow wutoo surga bu lay jaayal yow yaay tëj yaay tijji fan la nit mën a jaar ba daal di fay suul ay gàllaaj. waaye jamono yooyu ndeysaan liñ naan xel mi tëju na mënul woon a bàyyi xel li ko ñaareel bi doon wax. moo tax nag ñu war cee mën a jàngatee yàlla daal su la mayee alal te yow alal jëmam la koy may tàgguwu la jaaroo ci kenn mu may la ko pourquoi tey nga bëgg a jaar ci keneen mu naan la ay dangaa tëjoog fii la xarit jaaraka fii la nag yi bëttee. ay ca mi ngi noonu mbokku internet di beneen bi aussi xarit yi doy nañu waar torop paa bi moom xam naa ne xaritam ba ca Kaffrine te mu daan dal këram moo ko jaay ak sëriñ bi xam naa la sëriñ ba détourné yépp ñoom ñaar ñoo ko daal di kompaloo. moo tax àdduna bi kenn jarta wóolu même bu fekkee ne nit ki dangay dal këram di jënd ay marchandises aussi bul bàyyeeku maanaam dafa xamal paa bi lépp mu nettali ko sëriñ bi daal di koy wax paa bi nag amoon na ay doute mais dane noonoo xaritam bi du ko daal di def loolu. moo tax parfois am tuuti réserve dafa baax. beneen bi aussi da ngay jënd marchandise mun nga def le tout ba jarul ay dallu soo demee ca marché ba di jënd marchandise yow wutal foo toog nga noppalu dugg si bitig bi def say commande ba ñu jaay la ba pare nga paqueté yépp. soo paqueté yépp nga daal di fexe jël sa oto nga ñibbi sa dëkk ndax coono na nekk benn yoon rek mais di noppalu di jógaat loolu sax daf lay daal di tardeel maanaam boo demee bay sonnal benn coono rek après nga ñibbi soo ñibbee la lendemain nga noppalu sa kër. waaye ndax jamono bi kenn jarta wóolu gis ngeen paa bi pause yi mu doon def kër xaritam bi moo tax tey xarit bi daal di koy ay jaay. certes nag des fois nga dem dëkk yu sori yoo xamante ne faaw nga am faux pause bu ko jaree sax nga luwe benn néeg nga bàyyi ko fa saa yoo jënd jee marchandise ngay dem di pause ca néeg boobu bañ a dem kër kenn ñu lay xamal sa vie privée yi di la booleeg sëriñ. looloo tax parfois nga gis ñoo xam ne dañ naan la am naa ganu sëriñ ak ñëwal mu seetal la yooyu yëpp wóorul mun na nekk ay dil ndax mun nga dem tey jii maa Kanasatu ñooy liggéeyandoo chaque jour xam naa heure bi muy xëy si xam naa heure bi muy wàcc xam naa kiyam nu mu tuddati sax comment dirais xam naa relation wam ak chaque membre boo xamante ne mi ngi fii ci Thiès Info. donc su ma ko booleeg sëriñ mun naa dem wax sëriñ bi lépp ma ne ko waaw Kana day liggéey si Thiès Info heure sangam lay ñëw heure sangam lay wàcc fauteuil ba muy toog dafa weex wala dafa ñuul waa day faral lii la bëgg lii la bañ yow daal su ñëwee rek nee ko niikiti naa fii la xari jaar. léegi nag bu ko waxee exactement Kana routine am maanaam ni muy def bu ñëwee ci bureau bi yépp sëriñ bi ci loolu lay jaar. Kana jàpp ne sëriñ bi dafa aay alors que man Fatou maa xam léppi Kana parce que ñooy nekkandoo H24 ma nettali ko sëriñ bi léegi sëriñ bi nettali ko Kana jàpp ne Kana du mu sa xalaat ne man maa ko jaay parce que danaan Fatou ni mel ak man du ko xalaat buy dem ba di ko gëm day fekk peut-être c'est trop tard. moo tax il faut être vigilant il faut bañ di gaaw a gëm lu ñu leen wax rek ngeen ne waaw lii li woykat bu mag ba wax rek lu nekk rek maanaam buñ la waxee lu mel ni cinéma del xool la ca biir quand même ndax du luñ la won nii rek en face loolu mooy réellement ce qui s'est passé. des fois mu am yeneen ak yeneen yoo xamante ne dafa daal di nekk ci ginnaaw mbir mi. ay ca mi ngi noonu muy histoire bu intéressant tey jii yàqal na paa bi crédibilité am ndeysaan paa bi kenn wóolootu ko paa bi xat na ca dëkk ba te ndeysaan paa bi nag ku baaxoon la doon na jàppale waa dëkk ba ñu bëree bëri ku ko dénk daan nga jot sa xaalis waaye dafa fekk ne bu sax der xasee yàqu rek kenn dootu la wóolu. actuellement ni paa bi jàkkare ak njaaxle la daal di nekkee mbokku internet yi non seulement mi ngi jaay mais jaay bi la ko waaji wàccal te bitig bi moom lay jéem a jaay pour fay ci boru jàmbur yi. actuellement ni paa bi loolu lay def paa bi daal jaare na fi xalangu amatul dara ndeysaan di dund situation yu metti te dara yóbbeewu ko nag lu dul moom it ñàkk a doylu. yàlla nag bu la defalee lu mu defalul kenn ci benn dëkk wax dëgg fa yàlla nag war nga koo doylu. ay ca mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal
Ibra Mar mi nga xamante ne moo fi daal di jottali histoire bi nekk seen benn dëkkandoo boo xam ne moo ko daal di dal foofu ca dëkk bi ñu dëkk yàlla na ko yàlla jàppale bu mu jógaat comme nag xol bu rafet la yoroon mun na am aussi nattu la rek yàlla dina ko jàppale ba commerce am ak mbéyam ak élevage am yëpp nag daal di jógaat te jëm ci kanam a kanam di ko masaw bu baax a baax waaye di leen jaajëfal yéen bokku internet yi nga xam ne da ngeen di bàyyi xel émission nettali ku ci mel ni Absa Diop Baye Moussa Diop États-Unis Elas Thiam Atlanta borom ndewendel bu bëri bi maa ngi koy ziar bu baax a baax waaye nuyu Cheikh Thiam Italie Aïssata Ba Hollande Nogay sama jumelle depuis la France waaye Ibra Mar moom it ñu koy jaajëfal depuis Italie di ko nuyu bu baax a baax nuyu ñoom Fatou Kiné Faye bu ndaw bi Noura Sène ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu Massamba Mohamed Basirou Gaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax soxna Jaaga Faye borom kaasu café bi maa ngi koy ziar bu baax a baax nuyu internet yëpp nga xam ne dañuy bàyyi seen commentaire Abdourahmane Ndiaye maa ngi lay ziar bu baax a baax Seynabou Diawara Sokone maa ngi koy nuyu bu baax a baax góor ak jigéen mag ak ndaw ku ma tudd ak ku ma tuddul maa ngi leen di ziar bu baax a baax Aïcha la coréenne moo nekkoon na ci caméra bi ñu koy jaajëfal bu baax a baax nuyu la DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen i nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Massata daa di koy terminer ak suñu kaasu café